bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñuy topp ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare di rafetlu bu baax ànd bi ngeen ànd ak ñun ci liggéey bi di leen xamal ne yéen ñi nga xamante ne bees ngeen ci chaîne bi ngeen abonné te bu ngeen abonné ngeen di partage vidéo yi te di ko sem bi mooy tax ñuy gën di xam ne yéen a ngi vidéo yi neex na leen mooy waral ñuy gën a indi yeneen vidéo yu ama am solo tey nag ñu indi leen vidéo bu ama am solo bu am solo lool sax bëgg yéen ñépp ngeen bàyyi xel bu baax ndax vidéo bi dafa am solo lool. Vidéo bi mu ngi dox ci wàllum koo xam ne dafa tëju koo xam ne daal am dara da koo xaw a të wala koo xamante ay mbiram daana dox waaye mu gis ne daal xaw naa yéex léegi su bëggee loolu dañ ci moom daal nga xamante ne fu mu toll daal di mos bu baax a baax na jëfandikoo lii ñuy bëgg a wax te ubbi ko la gu mag a mag ak bu ànd ak bayra te tamit dafa ànd ak kaaraange soo ko defee nii ñu la ko wax rek suñu borom daan la ci defal tawfiix incha allah dangay bind faxu jama xata comme noonu ngeen ko gisee ci image bi faxu jama xata ngay bind daal defal la huwal waliyu wa huwal mawla wa huwa ala kulli shay'in xadir teg ci xulillahumma malikal mulki tuutil mulka mimman tasaa wa tanzi'ul mulka mimman tasaa wa tu'izzu man tasaa wa tuzillu man tasaa bi yadikal xayru innaka ala kulli shay'in xadir teg ci jaahilil malaa'ikati rusulan uli ajnihatin masna wa sulaasa wa rubaa yaziidu fil xalqi maa yashaa inna allaha ala kulli shay'in xadir teg ci masaw fiihi wa isaa aslama alayhim xaamu walaw shaa allahu la zahaba bi sam'ihim wa absaarihim wa inna allaha ala kulli shay'in xadir xaalidiina fiiha abadan radiyallahu anhum wa radu anhu zaalika al-fawzul aziim teg ci lillaahi mulku samaawaati wal ardi wa maa fiihinna wa huwa ala kulli shay'in xadir teg ci maa nansakh min aayatin aw nunsihaa na'ti bi xayrin minhaa aw mislihaa alam ta'lam anna allaha ala kulli shay'in xadir teg ci tabaaraka llazi bi yadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in xadir dangay gis ne aay yépp xadir la daanee nga boole aay yooyu jàmb ko ci ndox sangoo ko ginnaaw timis buñ salmee timis rek nga sangoo ko ubbi ko gu ama am doole la gu am doole lool sax képp ku ko def ci buñ julli timis pare nga sangoo ko soo xëyee lu say mbir dëgër di nga am xaaj incha allah ñu leen di jaajëfal bu baax bëgg ñëpp ngeen topp vidéo bu baax wax incha allah.